xafoor mu Maam Mor Jaara borom saam xaadim borom nit ñi ma marcel machine bi tey nag ñu ngi fii ci Daaru Minam di am mbégte ak contentement ci fekk gi ngeen ñu fi fekk ñu toog ak kii nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu wasila di ñaan mu yàgg fi loolu te wér di ñaan liggéey bi mu naal ci liggéeyal ko Cheikh Moustapha waajuróom bu baax bi di ko liggéeyal Cheikh Abdou Khafour maamam ak sëñ Abdou Khafour Maam Mor Jaara borom saam ak xaadim borom yépp it mu yeggale ko di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér lu mënta ñàkk nag faaw day am te ndigal jëfe moo tax bi ngeen yegg si léegi télé bi yegg si sëñ bi dafa joxe ndigal ni kii toog di sëñ Cheikh Abdou Latif min duppee maamam moom sëñ Cheikh Lappé mi nga xam si ni mooy lépp Cheikh Mamadou Mountakha toog nañu yëkkati ay kaddu jàllale ko jottali ko kaddu yooyu mu yëkkati kaddu yi sant jëmale ko ci sëriñ bi lii nga xam ne nag mooy bis bi nga xam ne mooy guddi ñaar fukki fan di bisub ngërëm li xam naa ne nag sama xam-xam soriwu ci du ma ci sori waaye am na lu ma ci jàpp tuuti rek ba démb ci guddi ñu ngi koy waxtaane ñun ak ñoom sëñ Modou mii muy ñaar fukki fan yi ci saayir moom la Cheikh Moustapha imam ganese jamono ñaar fukki fan yi tamit ci la Cheikh Mamadou Bachir mi amee ngërëmal Serigne Touba am ngërëmal Serigne Touba nag mooy ngërëmal rasulillahi am ngërëmal rasulillahi mooy am ngërëmal yàlla te boo amee ngërëmal yàlla am nga ngërëmal adduna ak alaxira kon loolu noonu dañ ci ànd ak mbégte ak contentement léegi la ko sëñ Moustapha mi wax ni ma peex alamaan naa la ma ne ko loo may alamaane mun ma li nga ñëwul ci bis bi ma ne ko sëñ Cheikhouna dina ko rattrapé sëñ Cheikhouna nag kaddu yi ma dégg mu yëkkati ko seedee ko sëñ Modou mi ci Cheikh Mamadou Bachir ñun ñëpp la ko waxal ndax ku ne xam na ne sëb sëriñ ku ko sopp nga sopp ko ku ko bëgg nga bëgg te ñun amuñu lu Cheikh Mamadou Bachir kon sëñ Cheikhouna Mbacké ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool yàlla guddal sa fan kaddu yu rafet yi nga yëkkati di ko seet ci Cheikh Mamadou Bachir wër nañ ñëpp it dégg nañ ko kon doo ci amee lenn lu aw tawfeex kon dañuy jël kaddu gi jox ko kii nga xam si ni moom lañ fayee maam monsieur ah maa ko waxal ah sëriñ bi nag nee na man maa yëkkati kaddu cant yu Cheikh Abdou Latif moom Cheikh Lappé moom sëriñ Cheikh Lappé sëriñ Cheikh Lappé nag man maa fekkee ca Poroxaani ren Cheikh Mamadou Mountakha ni ko yaay samay tànk yaay samay loxo yaay samay nopp kon yaakaar naa ni sa waajur bu baax bi am na tawfeex ci Cheikh Mamadou Mountakha yoon wi nag yoon la woo xam ni Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam si ni moom lañ ko tuddee moom mii di suñu wasila moo ni woon Cheikh Mamadou Mountakha na nga xam ne Serigne Touba am na fulla foo ko toll fa la lay toll yoon wi nag du yoonu wax yoonu jëf la moom la sëñ Cheikhouna doon wax léegi naan am na ci lu ci bari loo xam ne peex yéen ñi ngeen xam ne yéen a coiffé sëñ bi di ay taalibeem yéen a ko ciy dimbali yoon wi lu waay nar a wax na nga ko jëf ki la raw ci ay jëf mënoo wax ba dab ko te Cheikh Ibrahima Fall yoon wi kum ci raw ci jëf la rawee nee na woon maa ngi xaar ba yàlla bàyyi jëf fay wax kon lii nga def ñu fayal la sa maam nga ànd ak sëñ Cheikhouna indi fi xeetu teraanga yi nga fi indi ak fi koor gi toll nga bàyyi lépp def dérangement ak déplacement sëñ bi nga ko defal gis na ko Serigne Touba gis na ko yonent bi gis na ko yàlla suñu borom gis na ko kon ñu ngi lay ñaanal ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na la yàlla sàmm lii nga def ren bu déwénee yàlla nga def lu ko ëpp ànd ak kii nga xam ne ku ne xam na ni moom di rakk ci sëriñ bi waaye sëñ Cheikhouna ku ne xam na cofeelam ci Cheikh Mamadou Bachir léegi rek la ko sëñ Modou doon leeral léegi ni ma la nga ma jàllaleel wax ma ko seedal ma ko ci Cheikh Mamadou Bachir damaa juum waaye damaa waroon jël kayit big di ko bind kayit big nag bindu xolo ko gën waaw kon Mbàkke ñu ngi lay ñaan yàlla na yàlla guddal sa fan te yàlla sàmm la te yàlla musal la nit ku ñàkk ki ñaan nga nit ku baax nit ku amuk taalibe waaye ñu ngi ñaanal bu baax tamit Cheikh Moussa mi toog nga xam ne léegi la ko sëñ Cheikhouna ni ko na nga gën a góorgóorlu ndax démb kat yàgg naa ci sëriñ bi waaye kaddu yu seede yi mu yëkkati jëmale ko ci yow loolu jar naa góorgóorlu loolu nag mooy rôle lu géwél kon sëñ Moussa ni nga taxaw. bi ñuy wax TEM TV tey ñu fekk nañ li fi sa kër muy jëf ji nga xam ne bii da nga koy def chaque année nga xam ne ci ñaar fukki fan ci weeru koor gi lay doon. looñ ci mën a waree ak sa waajur yooyu fan nga mën a ñëw ak ci ñoom seen diggante ak sëñ Bassirou Mbacké moom Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa li nga ñu laaj danañ ci sawar a leeral lool waaye dama bëggoon ñu denc ko ba ci kanam tuuti bu defee mu gën a yaatu waaye li ma bëggoon a àddu rek mooy sant sunu sëriñ bi
di sunu rakk te sunu xarit te sunu lépp si Abdou Latif Mbacke mii mënoon na bu ko neexoon rek yëpp bañ ko cay fekk te toog fa mu toog wala mu ñaan waaye ku ko xam-xam ni jotam mayu ko sax muy génn dem feneen ndax ko xam keppaaru Cheikh Mamadou Mountakha ak liggéey yi aju ci kër ga yàlla dogal lépp tege ci loxol wayjuram sunu wayjur sëñ Cheikh Ahmadou Bamba muy sëñ Cheikh Lappe te moom mi muy loxom nday joram kon moom amul jot kon bu yàlla defee taw feexi mu am doonte benn minute sax may ñu ko loolu kawe na ci ñun lool kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax ci yitte jooju ak yëg jooju jëf ji nag Mbàkke da ngaa baax rek wax dëgg yàlla def ko waaw te it mooy soo doxee ndax foofu nga nekk jaamu yàlla yépp ngay jël ay teraanga di leen jox waaw kon Mbàkke daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ci ñaanal nga gën fee yàgg te ànd ku wér lool li nga yéenee liggéeyal ko sunu waajur wu baax wi yàlla jàppandal lépp te yàlla bàyyi ko sunu kanam ndax sëñ bi moom mënuñoo wax ci moom ndax suñuy ñaari waajur maanaam yàlla da leen a boole ci lépp kon moo tax wax ji foofu moom duñ ci mën a sori waaye moom mi daal sant nañ ko gërëm ko ñaanal ko bu baax mu yàgg te ànd ko wér lool ndax li mu def moom kawe na ci ñun lool loolu sax moo waral sax ma ni yéen ngeen ñëw ñu seede ko ndax moom bëggu ci woon lool te bu xamoon ni mbirum média dana ci am wàll kon ba mu ñëwee ba ci buntu kër gi sax du nangoo wàcc kon day jël addee ji rek joxe ko daal dem waaw waaye bëgg loo xam ne daal kawe na ci man lool moo tax ma ne kon ngeen ñëw ñu seede ko kon Mbàkke sant nañu bu baax di ñaan nga yàgg te ànd ko wér lool bu ko defee li ci des nag bu soobee suñu borom bu ci kanamee danañ ko yaatal lool ak mbokk yi fi nekk yëpp rek ak télé yi média yi yëpp incha allah taala wasalaamaaleykum. bët bi nga xam si ne nii moom lay xool Cheikh Moussa jëmm ji taxaw di Cheikh Daoudou Ndour di Baye Fall sëñ Bassirou Mbacké moom lay xool Cheikh Mat Bachir. dëgg la saa su ne mi ngi jëf ngir lan liggéeyal Serigne Touba jaar la ko Cheikh Mat Bachir. Cheikh Mat Bachir nag reñaanum guddi la seen ko taxul nga yegg ci lépp li ngay jëfal Serigne Touba di ko jëfal Cheikh Mat Bachir xam na ko te yëg na ko loo def ren bu déwénee nga def lu ko yàlla na yàlla guddal sa fan. ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. amiin ak xalifa général kullu Baye Fall. amiin di ñaanal bu baax Cheikh Moustapha imam incha allah xafoor imam Mor Diarra borom Sam. mu yàgg fi lool it te wér. amiin amiin di ñaanal kii nga xam si ne nii mooy taawam bu baax bii toog. di suñu sëriñ di suñu wasila di suñu xarit Cheikh Mamadou Bassir yàlla na fi yàgg lool te wér. amiin amiin tey nag yaakaar naa li ñu fi dajale mooy bisu mbégte. bisu mbégte mooy bis bi nga xam si nii mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mat Bachir amee ngërëmal Serigne Touba. ci màggal ngërëmal Rasulullah ngërëmal yàlla. te boo amee ngërëmal yàlla am nga ngërëmal ñëpp. waaw bis boobu nag moo ñu fi dajale. muy bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mat Bachir amee ngërëm. waaw bis boobu nag baatin. feeñ ci dëgg la ndax nag yaakaar naa ne ci saayir ñaar fukki fan yooyu ci la Serigne Moustapha ganee jamono ci saayir. mu tombanteeg ñaar fukki fan yooyu tamit suñu waay ji tamit am ci ngërëmal Serigne Touba muy Cheikh Mat Bachir. kon yaakaar naa ne loolu. baatin la ñaar fukki fan yooyu tamit. di ñaar fukki fan yi Cheikh Ibrahima Fall. kon yooyu yi ci daje yëpp. ci ngërëm buñ ko limee ci daje ci ay baatin. ci suñu jàmbaar ji toog dañ koy catu. kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan. amiin amiin bis bi loo ci def ren. bu déwénee yàlla nga def lu ko. amiin amiin at mu ñëw. yàlla na dàq at ma topp. amiin di ñaanal bu baax tamit seexam bii nga xam si nii ku ne xam na ni moo fàqe ba Touba Diouroup ak fa Diouroup nekk ñëw muy kan Cheikh Daoudou Ndour. ak ay jàmbaar Cheikh Daoudou Ndour.
Baye Fallou Serigne Bassirou Mbacké imam Cheikh Daouda Ndour mi nga xam ne benn bët képp la kan la ko xool Serigne Bassirou Mbacké waaye ñu ngi nuyu bu baax nag Cheikh Moustapha mii nga xam si nii ku ne xam na ni mooy taalibe ci kër gi nga xam ne barki démb waajuram bu baax bi bis moom dañ def fukki fan ak ñett ca ka nga xam si nii mooy ca Ndakaaru ca HLM ku ne gis na ko dëgg la de kon Cheikh Modou Fall Bey nga xam ne mooy jàmbaari Cheikh Moussa Cheikh Modou Fall Bey ba muy ànd ak Cheikh Moussa démb la yàgg na lool waaye ñu ngi ñaanal bu baax tamit sëñ Xaadim mii nga xam ni tubaarkàlla ci suba ba léegi mi ngi fi yaa ngi ko xool ma fekk goog sëriñ Bassirou benn bët képp la sëñ Bassirou la ko xool sëñ Bassirou nag lépp lu ko waay di lebal na doon lu baax ndax Cheikh Ahmed Bachir ñemewul bor daa muk fay soo ko lebalee ker mu fay lu guddi te loolu yaakaar naa ñun ñi fi toog ñëpp ku ne xam nga ci dara kon Mbacké Balla ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te wér ku ne xam na ni duñu guddal nag ndax dañuy waajal dem sama mag ju baax ji ku ne gis na lim fi jàng alaaji mu jaak peexe nga ne di rek ci alaaji Abdoulaye Mbaye peex suñu kilifa nga xam ne dafa bàyyeekoo ba peex ñëw te bés bi rek ko finti buñ doon wax lépp duñ wax li fi xew lépp te nit boo ko jàppee lim ko ba mu jeex lu ko dal cat mi yaa ko teg Mbacké Balla ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér gaynde du jur xar du jur muus gaynde rek lay jur Cheikh Ahmed Bassir Cheikh Moussa Cheikh Abdou Khafar Mame Mor Diarra borom Sam Khadim borom Mamar Selmet Sine bali si buri sëñ Mbacké Maram Mamar Selmet Sine ba sala Yaasin daaw ngoone njaama joojo kilifa ngeen doon jeng ngeen doon daw bali si buri sëñ Mbacké Maram mujjee woote borom ñett yu mag yi màggal gu mag gi jumaa ju mag gi sëriñ bu mag bi Khadim borom nit ñi sama nañ yem foofu oustaz nit boo ko jàppee lim ko ba mu jeex lu ko dal cat mi yaa ko teg sa doomi géwél bu juddoo muuma tas na yaakaari baayam développé. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara waaye di jiital nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool li mu naal ci liggéey lislaam mu ànd koog taalibe yëpp ak jullit yëpp. moom lañ koy ñaanale tamit sëriñ Amdi Khady Fall xalifa maam Cheikh Ibra Fall ñoo ngi ziare tamit ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha imam xalifa Cheikh Abdoul Khafour mu gën fee yàgg lool ba li muy yéene ci liggéey maamam Maam Mor Diarra mu ànd koog taalibe yëpp ba àggale yéene Cheikh Abdoul Khafour mi nee na ñu ngi ziare ñëpp di ziare Cheikh Daouda Ndour mii nga xamee ne mi ngi suñu ginnaaw te jógee ba Diouroup ànd ak mbooloo mu bëree bëri ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Moussa waaye ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Bachir. moo ngi ziare tamit Serigne Cheikhouna Mbaj sànq la fi agsi bu ko xam-xam ne wóolëre Cheikh Mouhamadou Bachir la. di ziare soxna Bali Ñang di doom Serigne Ablaye Ñang moo ngi ziare ñëpp xam naa buñ guddalee ak Serigne Mame Mbaye bu ko xam-xam ko ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Moussa imam bis bi nag comme ni ko waxee rek Bassirou nee na mi ngi sant ñëpp te sant mënut a paase sant ndax bis bi li mu làmboo dafa rëy ay ngërëm yu bëree ci daje te taalibe bu nekk rek ngërëm rek lay wut ngërëm nag lu bàyyi ko ci yàlla dara gënu koo rëy te bu ñu xoolee cosaan li xam nañ ne liggéey la boo xam ne bu yàlla nangu la moo tax ngërëm ne ca comme Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xamee ne mooy def ngërëm li te ngërëm li mu nekkoon doon bayal toolub lislaam ci liggéeyal yàlla ci liggéeyal mboolem kilifa yu baax ci def lu baax ba am ngërëmal ñooñu am ngërëmal sëñ Moussa Nawel ak Cheikh Mountakha ñu gërëm ko yebal ko ci waajuram mu ñëw fi àggale liggéey bi fii kon bis boobu mooy bis bi tey di bisu ñaar fukki fan ci weeru koor wi te loolu kenn ku nekk war na see sant baax ndax ñooñu ñëpp am nañ ngërëmal yàlla ndax ku ñu liggéeyal yàlla ba am ngërëmam ku mu gërëm rek ngërëm la tàbbi sa kaw kon moo waral bis bii ni ko sëñ ki Xaadim waxee tamit bis bi tamit tombeek Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xamee ni mooy waajuram gane ci àdduna muy bis boo xamee tamit Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ci la joxe boppam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca Mbàkke Kajoor yaakaar naa bis booba ngërëm yu bëri daje na ci ndax bis booba sëñ Babacar Sarr ca la amee ngërëm
ngërëm yu bëri Serigne Touba keroog bis bi Cheikh Rafal jébbaloo wax na ne ak ngërëm Cheikh Rafal daa dajale ngërëm yu bëree yu wàcc ci moom kon nag bis bi du hasard bisub lislaam la bisub diine la bis la boo xam ne bis bu ñuy nawloo la Basiru nag nee na doxinu Cheikh Rafal nag Baye Fall moom doon lu dul ki jébbal boppam waaye bi mu jébbalee boppam pare nag da koo dëggal jëfe ko waaye boo nee aslamtu nafsi te jëfewoo ko njébbal ga dëgguwul ci yow loolu mooy Baye Fall boo nee aslamtu nafsi jébbal naa sama bopp da fekk nga jëfe ko Cheikh Fall noonu la daan doxe loolu mooy doxinu Baye Fall du sëqal bopp du takk jaaro du takk dara mooy daal jëf joo xam ne day ànd ngërëmal yàlla loolu mooy Baye Fall set wicc ci lislaam setal sa bopp ci lépp doxal sa bopp jëm ci yoon wi nga xamee ne mooy sëñ yoon Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ndax ab murid moom kuñ ne murid nga da ngaa jëm ci yoonu yàlla te murid mooy li sëñ Tuubaa wax ne isil muridu laa yuridu ilal wusula naajiyan minal maridi ñu ne mal farqu baynal murid wal marid ñu ne xalbul muridi kal madari wa xalbul maridi kal xajari ab murid bëgg lu àgg ci yàlla kon nag àgg ci yàlla googu ne liy tax nga àgg ci dëgg-dëgg lii différence bi mooy day fekk nag sa xol set wicc ci lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la te l'islam bañ ko nga nekk ca yoon wa loolu mooy murid kon Cheikh Mouhamad Bachir nee na mi ngi sant ñëpp mbooleem ku fi ñëw ak foo man di bàyyi ko gis na la ak teraanga yi fi indi ndax xam nañ ne weer wi ñi ngi toll ci baabul maxfira mooy buntu njéggal te kenn ku nekk mënoo jéggal sa bopp ci ay bàkkaar yàlla rek moo mën a jéggale kon nag yàlla tabaaraka wa taala mi ñu tànnal weer wu toll nii tànn ci ay guddi yu bëree bëri muy laylatul xadr tànn ci tamit alxuraan wàcc ci kon weeru ngëneel la woo xam ne yaakaar naa ku ci tàbbal liggéey bu toll nii ku ci am ngërëm lu toll nii ngërëm loolu war nañ cee rafet njort bu baax a baax a baax rawatina nag fi mu koy jëme di ko fa yóbbu kooku am ngërëm muy Cheikh Mahamadou Moustapha Imam liggéeyal waa ju baax ba mu gërëm ko muy Cheikh Mouhamadul Basir mu confirmé ko sëñ Modou Moustapha confirmé ko mu ñëw sëñ Abdou Khafour mu mottali ko mu am ñetti ngërëm yooyu kon nag ngërëm loolu fu bàyyi ko foofu ñëwaat ci tamit di taataan ngërëm loolu kon day mel ni ñaari yu dajale day mel ni kon jaar booba fa mu jaar moom la Cheikh Mouhamadou Basir foofu la ko jaarale kon loolu ñu ngi leen koy xamal bu baax ñaan tamit mi ngi sant mboolem cheikh yëpp ci teewaayu Cheikh Daouda Ndour mi nga xam ne bi mu jógee Diouroup bu ñëwoon rek ak li mu àndaale doy na sëkk taali oto def ci essence wala def ci gasoil andi ay mbooloo andi ay teraangay lekk waaye andi enveloppe boo xam ne sëñ Cheikh Daouda sax dane woon sëriñ bi bu ko kenn tudd waaye sëriñ bi neen danañ ko wax ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu la yàlla waxoon yoon sallallahu alayhi wasallam bu yàlla yoon sal bu ñu la defalee teraanga na nga ko wax ndax ku def teraanga dañ ko war a wax nee na andi na enveloppe téeméeri junni ak ñaar fukk muy 600 000 boole koog teraanga yi mu andi mu Cheikh Daouda Ndour kon nag mbir mi day wane na yoon wi yoonu jëf rek la waaw mbirum sëñ Tuubaa nag noo ci gën a tooyee wala lu baax noo ci gën a tooyee rek nga gën cee jariñoo noonu kon doomu aadama bu nekk war naa fexee jéem a not boppam ci jëf lu baax ndax lu baax du xumaak du yàqu te tamit am na fuñ ko denc foo xam ne bu ëllëgee teraanga ji day gën a rëy kon nee na mi ngi sant Cheikh Daouda Ndour bu baax a baax ci taxawaay bu am solo boobu ñu ngi sant mi Cheikh Modou Fall Bey di sant mi sëñ Xaadim Guèye mii nga xamee ne moom tamit boobaak léegi mi ngi fi toog andi fi teraanga yu bëree bëri ak mboolem ñi nga xamee ne teew nañ fi muy sëñ Cheikhouna Mbaj ñoom ñëpp ñëw nañ fi ak sëñ Moustapha Bey mii nga xamee ne ku ko xam sëriñ Modou Fall Bey ci pas-pasam ci bëgg sëñ Moustapha Imam nga xam ne fan yi passé képp la doon def ngërëm lu rëy ca Ndakaaru ngir bëgg sëriñ bi def ci ay teraanga toggi ñam ak yëpp def lépp kon moom sëñ bi neen mi ngi koy sant bu baax sëñ Bassirou nee na mi ngi sant ñëpp gis na taxawaay bi gis na tolluwaay gis na soppi mboolem ñi fi ñëw mboolem média yi fi ñëw yëpp muy Siwal TV Sine TV ak Thiari Mbawar info ñooñ ñëpp kenn ku nekk sa taxawaay gis na ko ñoo ngi ziar tamit di nuyu sëriñ Atou Mbow di jàngkatu xasida wax dëgg yàlla nit ku baax di ziar sëñ Baye Lo mi sëñ Cheikh Lo mi nga xamee ne moom tamit jàngkatu xasida la mi ngi jógee ba Sam ñëw fi sëñ Bassirou daal nee na mi ngi sant mboolem soxna yi tamit ñi nga xamee ne seen taxawaay am na solo lool boobaak léegi ñoo ngi ci waañ wi ñoo ngi ci lépp ngir defar lépp ndax doomu aadama ku ko jox ndogu rek tiyaaba ja kenn xamul lu mu toll ndax dog moom ñaari yàlla tabaraka wa taala moo mën a fay ki woor ndax li saa imi farxataani isa aftara wa isa laqiya rabbahu kii woor moom saa boo dogee am na mbégte waaye saa bu dajee borom tamit am na mbégte kon sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp ak ñoom sëñ Moussa Diop sëñ Jili Diop jàngkatu xasida mi ngi di ak ñoom sëñ Modou Faye mboolem entourage bi mboolem ñi fi ñëw ñëpp
ak sëñ Modou Samb mii nga xamee ne taxawaayam am na solo lool ak sëñ Maam Mbay Ñang jànkatu xasida sëñ Bass daal nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla tabaraka wa taala tànk yi fa ay ñëwee ba ngay delluwaat. alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana al-huda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana al-huda bada alhamdulillahi wa salla abada ala allati bihi lana al-huda bada sayyidina muhammadin wal ali wasfi zawin nawalil wali hasa wa indil yawma su tawassuli lo bi asma'i zawil tafadduli fa qultu ya kharim ya mujib salli ala allazi bi tujib waqbal bi nasmi hasa ya karim من به ينادي ما يقول ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا واخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله ثم عليهم ليهتمانا خسام واللسان واللسان بحرمة الصديق والفاروق ذلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي الوالد الصفين ولي في دنياي ما أخرايا النور والغلوب والمزايا بحق طلحة وبالزبير وقصاد النجلي من غيره وبسعيد وابن عوف النجلي